Waaleykum internetu Jigéen FM maa ngi leen di nuyu di leen ziar di kontaan ci teewlu bi soxna exeti ngir partager ak yéen waxtaan ci Jigéen FM TV di chaîne bi nga xamante ne mooy mu nga jéeg ji di waxtaan ak ñoom ci naka la ñuy gérer seen foyer waaye naka la ñuy bégalee seeni as ba ñu kontaan daal di leen bégal ba biir aljana mooy sunu devise ñun jéegi Jigéen FM donc di la wax ak yow mi gan ci kër gi bul fàtte abonné wu bés cloche de notification bi ngir bañ di tardé yenn ci suñuy vidéo su ko defee nga gën di xam naka ngay gunge naka ngay téye sa borom kër naka ngay gérer sa foyer fii lay xewee ci Jigéen FM TV saa su nekk ak audio wala vidéo yi nga xamante ne daanu ko partagé tey nag ñu bëgg waxtaane mbir mu am solo muy comment bien faire l'amour naka ngay defee wala naka ngay àndee ak sa borom kër sexuellement ba mu pare am satisfaction totale maanaam ngeen sëy mu pare daal mu doon lu ko marqué di lu ko neex du doon loo xamante ne kenn du pare ne gisuma ci sama bopp wala yëguma ci bànneex mooy doon waxtaanu bis bi donc dinañu ci ànd ak bien faire l'amour lan lay def ci biir néegu sëy naka lay gën a rataxalee diggante bi ak pour nga mën ko def naka nga koy defee. alors dafay am solo ndax ñu bari ñu ngi may faral di wax que ne man duma yëg bànneex ci biir néegu sëy wala su may jotee ak sama borom kër duma yëg bànneex ci jigéen ñi la ëppee donc ñàkk yëg bànneex boobu mën na dem ba yàq envie bi ngay am pour di sëy ak sa borom kër te quoi qu'on puisse dire jote boobu ñuy jotee ak ñoom ci ak suñuy borom kër non seulement jaamu yàlla la waaye tamit da di lu am solo ci néegu sëy ndax li tax nga bàyyi kër yu bari dem wuy ji jëkkër donc dafa war di neex saa su nekk kenn ku ci nekk ci ñaari partenaires yi di ci gis boppam di ci yëg boppam saa su nekk et bu jaaree yoon dafay marqué quand c'est bien fait ça marque la personne rawatina nag góor ñi ñi may wax que ne am na góor ñu bari bu ñu defee relation sexuelle ba pare ak seeni soxna dootuñ ci bëgg a dara duñ bëgg a jege ndaw si bu ñu paree rek pare nañ dinañ wane ginnaaw sax boo moytuwul pare ci lépp donc man je me dis que ne dafa jaarul yoon parce que quand c'est bien fait ku góor ki bu pare il reste collé à toi du la bàyyi du la sori benn yoon daf lay jege au fait day am toujours envie jege la am toujours envie dendandoog yow di fàttaliku les faits et gestes quand sexe bi bu maanaam relation sexuelle bi bu jaaree yoon même ay jours après ñaar ñi ko sekk dañuy faral di fàttaliku moindre détails yi ba ñu commencé lañu ci def moo yiñ ci échanger ça a tendance à revenir dañ koy fàttaliku parce que dafa neex donc rawatina ci góor ñi donc yow soxna si boo toppatoo yi sa jëkkër génnee ay feem surprendre ko ci relation sexuelle maanaam ci sëy day ñëw tout le temps ci xelam fu mu nekkee réunion fu mu nekkee ak ay partenaires dina ñëw ay détails yoo xamante ne ça revient et loolu mooy attachement bi nga xamante ne day dooleel seen diggante dooleel seen mbëggeel gën ko neexal gën a neexal diggante bi kon nañ ciy bàyyi xel. alors les premières choses yi ñu war a def pour préparer guddi gu neex donc dinaa ñëw ci vidéo spéciale comment préparer le week-end wala waajal samedi soir dinaa def vidéo wan leen yenn astuces yu mel ni feru ndigg naka lañ koy defee ba ku góor ki day am envie manger la croquer la dinañ def vidéo ci biir semaine bi balaa samedi donc incha allah lañ ci ànd ak yéen Jigéen FM di la wax rek bul fàtte abonné de bés cloche de notification bi su ko defee nga ànd bokk ci communauté Jigéen FM TV ndax mbégte góor ñi dong ñu tax a jóg. alors préparation bu njëkk bi soxna yi man dama leen di conseil boo leen di mën di partager ay bain ak seeni jëkkër. boo leen amul salle de bain nag day xaw compliqué mais bokk na ci liy neexal ndax boo leen bokkee sangu donc mu raxasal la sa kanam nga raxasal ko partie intime am bain intime gel intime yaa ngi fi sinon chili bi bu dul gel bi am na savon chili boo xamante ne ci partie intime yi da koy nettoyer ba mu set jigéen juy faral di wax que ne sama borom kër du may maccal du may suusel man jàpp naa ne boo leen sangoondoo mu raxasal la ko moom ba mu set ba dal xelam bu lay suusee sax du ko tay dina ko def naturellement et à l'aise du pare aussi ku jigéen ki nga xamante ne peut-être xelam nanguwul di suuseel jëkkër bu ko raxasalee ñu partager bain ba ñu set wecc doog a dem ca néeg ba donc foofu moom neex rek lay def dinañu suusee préliminaire dina jaar yoon
donc au-delà de ça balaa ñuy commencer préliminaire fóonante wala dem ci acte sexuel bi am na leneen lu am solo muy massage yoo xamante ne massage sensuel ay massage yoo xam ne du gudd du yàgg produit yaa ngi fi Chili non bougie massage yu mel ni Sugar yaa ngi fi bougie sondel yaa ngi fi secret yooyu yëpp ñu ngi fi donc bougie plaisir secret yooyu yëpp ñu ngi fi mën nga ko jël taal ko mu xaw a ruy tuuti liquide bi nga jël ko masser sa jëkkër yow jigéen massage body massage nag laa lay tegal nii massage boo xamante ne doo leen sol dara tout nu ay produits lubrifiants yoo xam ne déjà nga gis sa partenaire diw ko produit lubrifiant ba yaram bi yëpp niin dafay excité maasel ko yaramam bi yëpp ginnaaw ak kanam bu dëppoo nag ba nga tëdd ci yéeg ci kawam toog solo dara donc utiliser sa sexe yow ko jigéen ki pour defal ko massage ci fes yi donc da koy excité aussi sa poitrine say ween mën nga ko masser sa jëkkër aller retour loolu itam sëgg ci noppam di ko wax yu neex di ko wax yoo xamante ne da koy tagg imaginel mbër mi nga xamante ne mi ngi ci làmb ji wala gaynde gooy jat jàkkaarloog gaynde di ko jat na mel noonu sëggal ci noppam di ko wax yu du di ko tagg ba mu yëg boppam dina tax mu joxe loo xamante ne daawu ko joxe donc massage baa ngi noonu boo demee ba ci sexe bi aussi defal ko massage yu du utal sa boule brésilienne ni ko jigéen ki di utiliser ci biir sexe am mën nga ko def ci sa loxo xaw ko frotter bu seeyee nga jël sexe ku góor ki di ko masser dafay neex te da koy préparer aussi et c'est pareil tamit pour ku góor ki mën nga masser sa jabar sa soxna masser ko yaram bi yëpp ginnaaw kanam poitrine ba ci suuf clitoris bi nga teg ci sa loxo teg ci sa làmmiñ da koy excité combat dañ koy waajal nañuy préparer suñuy combat su ko defee kenn ku ci nekk mën a am satisfaction après dafa am solo en fait intimité du ko ne rek pénétration mën nga créer ay moments yoo xam ne avant pénétration ngeen dund loo xam ne da ngeen koy fàttaliku kenn ku ci nekk muy neex ci sa xol ça fait plaisir au fait donc bien faire l'amour ça se prépare dañu koy préparer bu baax a baax donc du ñëw rek comme def loo xamante ne da ngay ñëw rek affronter songu def l'amour wala sëy pare ci ku ne tourner faaw mu am lu sensuel loo xamante ne dafay dundal relation bi lu ci mel ni ay fóonante ngay màccal sa soxna ay weenam di ko pincer dafay neex day tax ba ko jigéen ki dafay bàyyindiku donc douceur bi ñuy wut ci jigéen féminité bi yooyu yëpp danga koy sentir yow góor donc góor ñi nañu gën a bàyyi xel naka la ñuy bégalee seeni soxna ba ñu jot seen orgasme fóon di ko màccal weenam boo ñëwee ba ci baat bi xaw ko fóon embrasser ko dafay am solo ba ci fesam yi cuisse yi pooj yi yooyu yëpp c'est des parties yoo xamante ne yow ko góor ki mën nga ko laal exciter sa jabar te doo sonn donc boo ñëwee ba ci sexe bi aussi dafa am solo waaye nag ci jigéen ñi laay gën a kii comme ça ñu réussir seeni fellation donc fellation yi ni nga koy defee yomb na produit yi accompagner fellation mooy màcc sa awra borom kër donc ni nga koy defee yomb na mën nga utiliser say cristal say chocolat menthe say miel menthe lait bi sax defar nañ ko ak menthe bi nga mën ko teg ci sa làmmiñ sucel sa borom kër sucé boo xamante ne dangay def aller retour nànk-nànk bañ ko gaañ def nànk-nànk booy def te lâché woo sa yaram tamit mën nga gaañ sa borom kër ndax say bëñ bu soriwul mën nga ko gaañ say daw mën na ko gaañ mën na ko kepp bu ko riisoo benn ñaar rek moom dootul bàyyindiku ndax day sóoraale gaañ googu day metti donc sidit bi nga xamante ne moo jóge ci suuf ci ñaari bul yi yéeg di ci faral di teg ci sa làmmiñ boo sexee ñaari bulu ci suuf di yéeg ci kaw teg sa làmmiñ ci sidit boobu dafay neex lool donc def ko nànk non seulement mu di ko pénétrer maanaam di màcc di dugal ko ci sa gémmiñ di ko génnee dafay neex waaye sa loxo aussi nay def ay aller retour loxo bi def aller retour nag bu mu wow na am benn produit boo xamante ne dafay niin dafay lubrifié wu soo amul lubrifiant jëlal sa làmmiñ sa salive mais loxo bi bu wowee rek bu xawuta tooy mën na gaañ te du neex donc salive boobu ngay def au toucher ci sa loxo di ko bombali sa borom kër aller retour dafay neex ci moom
donc dafay am solo di ko suusel di ko xool mu lay xool c'est un langage boo xamante ni c'est gestuel et dafa bari sens di xool sa jëkkër ci pendant nga koy maccal mu lay xool dafa am sens et pourquoi pas laata ñuy dem ci acte sexuel jàkkaarloo ak sa borom kër ne ko tey kat lan nga bëgg pour nga bégal nit ki faw nga xam li koy bégal li koy daaneel ne ko tey ji aas lan nga bëgg mu wax la ko nga dem ci pleinement mu mën a yëg boppam kontaan. pour mu yomb yow mi soxna aussi yenn xalaat wala yenn préjugé yi nga amoon yépp avant que ne dama seexlu sexe sama xel nanguwu ko wala am na ñoo xam ne aussi ñemewuñu sexe ndax dund nañ loo xam ne ci seen dund comme excision comme viol loo xamante ne dañuy rejeter de prime abord sexe donc yooyu yëpp ci sa bopp ngay effacer ba mu set dund le moment présent yow ku jigéen ki dangay lâché carrément dund waxtu bi jot moom it xelam nekk ci acte bi ngeen di def ci jàkkaarloo bi ngeen jàkkaarloo ko su ko defee du am benn blocage ci ku góor ki waaye itam du am benn blocage ci ku jigéen. exemple feru ndigg yi dinañ ko indi loolu pour ku jigéen ki la bu dee jigéen ñu bari ñoo xamante ne seeni jëkkër duñ leen faral di màccal seen sexe feru ndigg yi ñu ngi ko defee ay fruits genre tàngal la mais tàngal yoo xamante ne dafa am forme fruit ak pastille ak sa benn fer ngay jël mais danga koy nasaale. donc intime femme suñu partenaire boobu dañu koy defar nasaale ko feru ndigg mais dañ koy def de sorte que ku jigéen ki mën na doon benn utilisation ñaari utilisation ñett mais lan moo tax ñu defar ko jigéen ji ko tàkk ci ndiggam ku góor ki bu ñëwee di ko caresser di ko maral ba ventre am ba egsi foofu pastille yeeg fruit yi faaw mu sex ko donc bu sexee pastille mu neex sex yeneen fruit bi di ko croquer nànk-nànk tour de rein la nekk maanaam ci ndigg bi la nekk ndigg bi fa ban endroit la gën a jege mooy sexe ku jigéen ki bu dee dafa tëdd wala mu taxaw ku góor ki pour mu jot ci feru ndigg boobu faaw mu sëgg wala mu jonkoon donc day jàkkaarloog direct ak sexe ku jigéen ki donc bu ko sexee mu mànt xelam du daj lu dul song wala mu jëm directement ci sexe bi suusel ko partager ak moom pastille bi wala mante bi nga xamante ne mi ngi ci gémmiñam te bu la sexalee dootul yëg benn odeur bu doon moo nekkoon blocage am ba daaw la ko defal dootul yëg benn odeur dootul yëg benn blocage day faral di màcc di sex ci feru ndigg bi fruit yi ñëw directement nag mu neex avant nag pénétration ma damay bëgg yenn plaisir yoo xamante ne du bokk sax ak pénétration des moments parce que intimité du sexe kese du pénétration maanaam du sëy directement kese yeneen geste wala yeneen waxtaan yi ngeen di def avant dafay neex dafay marqué bu baax a baax alors balaa vidéo bi di gudd dañuy ñëw ak yéen ci beneen incha allah ba tey ànd ak jeeg yi seen biir néegu sëy ñu bégal seeni aas rek comme sunu devise nañ koy waxee ay ca ñu ngi leen di jaajëfal di leen jox rendez-vous beneen yoon ci beneen vidéo